na sen balit Marseille dañuy liggé ba para duñu am fuñuy tour balit sax yi ñoo topañu fi sonna nañ ci nañu outil auto bus bu nekk ñu am fuñuy touré balit waaw sohi ando hi sax fi Marseille pas salté waaw bus bu nekk dañuy liggé ba para duñu am fuñuy touré balit ni dajalé ko fi ni waaw bus bu nekk ñu fay djouti sonna nañ ci waaw nañu outil auto ñu tour ñu am fuñuy touré bus bu nekk balit ci Marseille bo su bu nekké Marseille xola fi yeb de salté wax deug yalla sax yi bo démé da ngay simbé ko bala ngay togg wax deug yalla nañu jappalé ré té yalla tax ñuy gor gor nañu bo su bu nekké ñuy fay djouti wa ndax liggé mu na dem fuñuy touré ndo yeb salté fuñuy touré am balit amul fi giso fi yeb malit la mal day saxé dañuy dem jindi poudre ñu ñoo sadi ko té bo su bu nekké ñu ngi fay djouti wa ah ñu jappalé ñu té yalla tax torop liko waral moy dañuy engager ay nit pour ñu balé marché ba paré duñu duñ leen nangu fay dañ leen di amel ay 6 mois duñ leen di fay bu boba ñom nu ñuy def kenn ku nekk do liggéey ren pour fayé ku dewen do liggéey tay pour fayé ku dewen da ngay liggéey tay pour fayé ku tay du deug waye bu wër bi dé ñu leen di dawlo luñ leen di dawlo duñu nangu marché bi dafa salté torop ay sax yi boy dox sax da ngay moytu lolu rafetu hein en tant que jigen chor wa xamuñu li waye legui mom yak nañu ki marché bi torop salté bi wa marché mom xawna tax mom wa salté fa dé mais sant yalla xala gaay di bëri rek quoi di bu mbal me gëy quoi mais tax na mom ye wala maire bi war na ci jog jappalé wa marché ndax kanifo yaangi ni yépp yépp dafa tëju ndax mi amul fu mi dem salté bi am fu mu dem yéna ngi ni taxi bëtt mu ngi ni marché bi nu mu mel ko fi ñoo sos ci ndugu ci da ndax fi fu mu né ni amul hygiène nañu maire bi dimbali rek client yeb daw nañ ndax fi fu mu ne ni nga ñëw ni gis ngeen ni tilmay bi ak ndox mi jeun yaangi ni légui mi yaangi ni li mom rafetul wa nañ ci maire bi jappal rek bu soobé suñu borom wa fi mu ne ni li seen balé bi dal gennatul bir angar gennatul medd ci bir marché bi la yam ñun bañu daan balé dañu daan jënd ci mbedd yi fu de la ñuy dugg genné ko fi mu ne ni sax yi mbalit bi mën na fe tok une semaine du dem weer bi mën nga ci dox deux fois yenn saay mom lañ ci balé wala trois fois bo waxé ñu né woto amul woto amul woto amul ñun fa lañ jëf té bor bu sét ñi fay juuti ci lan lañ ko té ñom ci lan lañ ték lolu lolu lañ bëgg ñu wax ñu tontu ñu ci lan lañ ték lolu ba tax ñom or bu né am ñu auto kon juuti bu ñi fay ñom ci lan lañ ko duggal nak ñu jappalé ngir yalla ak yonent ba kenn wédatul dé bi barena saxi mané la légui lé saxi day dugg ci bir ndugi jigen ñi bu ñu ñëwé né la li ma jox amna sax kon ñun saxi mënatu ñoo dund ak ñom nit sax mom mën nga dund ak mom ci bammel wa mëno dund ak mom ci biti han dañu bëgg ñu dimbalé ñu ñi dimbalé ñu té yalla ta